bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fil yawmil axiri kafaana allahu taala ahwaalahu mu ne faslun lii ab dog la fil yawmi ca bés ba alaaxiri bay aji mujj kafaana yal nanu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam. dog bii day jàngale nan la ñuy gëmee yowmal xiyaam ak li ci aju mu ne yal nanu yàlla fegal ay tiitam. imaanukum seenub ngëm bil yawmi ca bés ba tasdiqun mooy dëggal bihi ci moom wa billadi ak ca la nga xam ne qad ixtawaa laq na ko fanta bi yeewul kan nasri niki wasaare ga wal xasri ak pang ma wa kal miizaani ak niki mandaxe ma wal xawdi ak déegub yonentu ba wal jannati ak aljanna wan niiraani ak sawara ya wa kas siraati ak niki jéggi siraat wal muróori ak romb ga wal xisaabi ak regle ga wa kas safaati nabiyi ak niki ramum yonentu ba wal xiqaab ak mbugal ma. waaw yowmal xiyaam ni ñu koy gëme danga koy gëmmit yi ci aju yépp dangay gëm ne bés la buy dikk waaye mboole mi suñu borom wax ne dana ci am yooyu yépp it danga koy gëmaale mel ni dëkkal gi ñuy dëkkal jaam ñi ñu tasaaroo loolu mooy annasru. al asru nag mooy pang jiital gi ñu leen di jiital mang leen ñuy dem fa ñuy attee jaam ñi loolu mooy al asru. misaan mooy mandaxe mooy peese gi ñuy peese jëfi jaam ñi nga xam ne ku sa jëf yu yiw wot nga texe tabi aljanna ku sa jëf yu ñaaw wot bu la suñu borom jégalut nga texee di tabi ci sa fan ba. alxawdu mooy déegub kawsara nga xam ne mooy déegub yonent bi nga xam ne ku ca naan dootoo mar bu mukk boobu déeg itam dañ koy gëm aljanna gëmit sawara. aljanna mooy kerug ñi texe safaan ba nag mooy sawara. siraat ba tey dañ koy gëm mooy lu mel ni ab pom la nga xam ne day jaar ci kaw jahannama nga xam ne ci la ñuy jaar ngir tabi aljanna. nit ñi nag ñu ngi ciy jaare kem seenu ngëm yàlla ak kem seen jëf yi yow ku la gën a gëm yàlla gën laa rafet la ay jëf gën la koo selle moo lay gën a gaaw bu ñuy jege siraat. am na ñuy gaaw lool bu mel ni ab melex am ñuy gaaw bu mel ni xel am ñuy gaaw topp ca rek am ñuy xitam mu ngi takku rek ci seen ngëm yàlla ak seeni jëf. rom nga ñuy rom ca siraat tam de bokk na ci li ñu war a gëm ak regle gi ñuy regle jëfi jaam ñi. ramum yonent bi muy li ñuy wax safaatul kubra ba tey dañ koy gëmaale ci yowmal xiyaam te mooy bu taxawaay ba mitee lool yàgg lool ba doom aadama yi jaaxle lool bëgg a jóge ci jataay ba nga xam ne daanaka bu ñu leen kaay leen dem sawar sax te jóge fii ñu bëgg faa jóge ngir jataay ba yàgg gu mu yàgg ak métti gu mu métti bu ko defee nag ñu dem ci yonent yi di ñaan ngir ñuy wax ak suñu borom pour mu tin leen buñ jóge foofa. su boobaa nag buñ tamlee ci aadama ba ci Isa ku ñu ak ci yow rek di nga gantu joxe aw lay wuy tax munoo dem ci suñu borom bu ñu agsee ci yonent bi rek yonent bi moom mooy dem ca suñu borom dal di si joot suñu borom ne ko sigil waaw laajal loo laaj ma jox la ko boo ma tinoo ma tin la mu ne ko sama xeet wi su boobaa nag suñu borom soog a atte jaam ñi loolu moom la ñuy wax safaatul kubra loolu itam dañ koy gëmaale ci yowmal xiyaam. waaw mbugalit ma fay amit dañ koy gëm mu ne yu xaasabu def na xisaab mooy regle rek almaru camsi alal qitmiiri ci lu tol ne qitmiir ma al fatiili ànd ak fatiil wa alal naqiiri ak ci naqiir. ëllëg yowmal xiyaam lépp la ñuy regle lépp la ñuy atte lu mbir tuut des na ko lijjanti donte dafa tuut bu tol ne qitmiir wala fatiil wala naqiir yooyu ay yu tuuta tuut la ñuy ñàkk solo dana la ko tekkil wax la mooy lan moo tax mu ne wal farqu teqale bayna lugatil naqiiri diggante lugatil naqiir wa lugatil fatiil ak lugatil fatiil wal qitmiir ak qitmiir naqiiruha naqiir seen zaxru nawaati mooy bitib kemb ba wal fatiilu fatiil yakkoonu dana nekk fi batniha ca biir ba
mayis rañeel yaa nabiil yow aji xellu wal xisatul baydaau xob su weex sax fi tafsiri ci firi xiya moom allati mooy la nga xam ne yadxoona dinañu ko woowe bil xitmiir ci xitmiir waaw di laa wax ne fatil ak xitmiir ak naqiir yu ñàkk-ñàkk sol lañ yu xeeboo xeebu mu la koy misaal nag ci kembub tandarma boo ko xoolee am na ab xoot-xoot bu nekk ci kaw xoot-xoot boobu moom la ñuy wax naqiir ci biir xoot-xoot bi nag am na ak lu mel ni as woñ su oyof su ñàkk solo su nekk ci biir xoot-xoot bi woñ soosu moom la ñuy wax fattiil xob su weex sa nag moom la ñuy wax xitmiir ñi xam tandarma xam nañu xob su weex soosu ak loolu mel ni as woñ mel nekk ci xoot-xootu doomu tandarma waaw de laa bëgg wax te lu mbir tuut tuut ak lu mu ñàkk-ñàkk solo rek bu ëllëgee des na ko lijjanti des na ko atte wa yaqahu dana tabi alxisaasu atte wala nga ne fayantoo bay na jamaa diggante am njëkk mooy xar mu amul ay bijiin wa bay na xarmaa ak diggante woy bijiinu mooy xar mu am bijiin li adlin ngir maandu sama foofa waaw bu ëllëgee yow mal xiyaam jur gi sax def na leen atte doonte jur gi bu ëllëgee du ñu dem aljana du ñu dem sawara suuf la ñuy doon balaa ñoo doon suuf suñu borom dana leen atte nga xam ne jur gu amoon bijiin doon fitnal ga amul di bijiin su boobaa suñu borom dana wekki say bijiin saxal ko amuloon yu bijiin mu feye ko ci yow suñu borom soog leen a defaat suuf ngir ak maandu gu mu maandu rek kon nag njëgëm jur gi la ñuy atte ci seen diggante saka doom aadama yi ku ci am doole di fitnal ko amul doole mu ne sakartuhu sant naa ko ala firaaqiya ci sama teqale xisaab mooy regle wa jaalihi ak defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngeen ji sakku tiyaabo nee na maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moom xisaab na ma bu pare nga xam ne ëllëg yow ma xiyam kenn du ma xisaab mu ngi koy sant tam ci defal gi mu ko defal léppam doon sakku tiyaabo mawtun dee suaalun ak laajante wa asaabul qabri ak mbugalum bamel yadxulu dana tabi fil yawmi ca bés ba al azimi bay aji mag fadri na nga xam bokk na ci li ñuy gëm ci yowmal xiyaam nga xam ne ci yowmal xiyaam la bokk mooy dee ci boppam ak laajante gi nga xam des na ko laaj ci biir bamel nga xam ne malaaka yi ñoo koy laaj ak mbugalum bamel yal nañ suñu borom musal yooyu yëpp ci yowmal xiyaam la aju is ngir alxiyaamatu taxawaay ba xiyaamataani ñaari taxawaay la wala nga ne bu la neexee nga ne yowmal xiyaam ñaari yowmal xiyaam la mamaatu kulli ma insaani faatoog bépp doomu aadama suxraa mooy ba gën a ndaw wa baxdaxaa nekk na ca ginnaaw loola alkubra ba gën a mag wa tilkata loolu an nafxu mooy wol fi suuri ca bufta ba laa yaati du dikk ma biixi samam njaay fasqun gën ficceku waaye nee na yowmal xiyaam nag ñaar yowmal xiyaam la dafa am bu ndaw ak bu mag yowmal xiyaam bu ndaw nag mooy bu nit ki faatoo su nit ki faatoo rek fala yowmal xiyaamam tamlee banaw ñu koy suul nekk gi mu nekk ci biir bamelam laaj toogeek ci biir malaaka yi ci biir bamel yooyu yëpp ci yowmal xiyaam bu ndaw la bokk bo ba àddunay tukki lépp ñu ngi yowmal xiyaam bu ndaw yowmal xiyaam bu mag nag mu ngi tàmbalee ca fa ñuy wale bufta ba walug ñaareel bu ko defee doomu aadama yëpp dëkki foofu la yowmal xiyaam bu mag ba tàmbalee ba ñuy ate jaam ñi ñëpp ñii dem aljanna ñii dem ci safaan ba dem ci safaan ba yowmal xiyaam bu mag ba nag foofa la yem kon fii mu ne am na ñoo xam ne seen yowmal xiyaam taxaw na ndax ku faatu rek jàppal ne kon moom mu ngi ci yowmal xiyaam bu ndaw bi yowmal xiyaam bu mag bi nag mooy ba nga xam ne ñëpp a koy fekke wandoo ñëpp a cay nekkandoo mu ne bu boobaa nag am njaayam moom dara du ca ficceku mën naa doon ak ñaan laa yaati yàlla bu mu dikke ma biixi samam njaay fasqun gën ficceku kon li muy wax ci yowmal xiyaam foofu la yem ci ab tënk lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci dënk nu ngi koy jéglu
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu